yi nga xam ne ñooy jóge ci xajaral aswad di dem ca baytil mahmour bu ko defee ñoom mafatihul kunuzi daal di noté na semaine bii kat tant de leer ñoo jóge ci kaaba gi ci julliwu jullit yi daal di dem asamaan gis na leer googu nag ci suuf lay jaar une fois que jullit bi teg jéewam ci suuf dem ca kaaba ga dem asamaan ñooñu mun nañ wax ni moment boobu loolu mooy seen connexion ak yàlla subhanahu wa taala waaye gis na boo ñëwee ci ñi nga xam ne ñooñu ñooy gën a kawe ñoo gën a kawe degré julli ci jullit yi mun nañ wax wali wi wala ñu ne mu'minuuna haqqan gis na ñooñu bu ñuy julli bu ñu taxawee rek dafa am benn genre fil de lumière boo xam ne dafay jóge ci ñoom dem directement projeté wu comme benn genre torche de lumière projeté wu ci li ñuy wax xajaral aswad day dem directement projeté wu ci li ñuy wax xajaral aswad